Alors, Titi, dama gis nga def ben sortie. Nga wax ci ma gis ni élément parti bobu rek lañu dagg pratiquement def ko à la une. Ñu dégg nga wax ci ba tuddu ci Viviane, tuddu son bi mu def, non stress bi wax ci vraiment wax ci lu rafet. Alors, interprétation yi bari na. Donc pour une fois tay ñu am le suñu plateau, est-ce que mën nga léral la téléspectateur yi lan nga djublu won ci wax bobu non? Non mais comme liñ wax fi rek ya aw. Defena ni tamit ñu bari biñ ko sétane aussi ils ont compris. Peut-être parce que voilà, peut-être mais lima ci jaxal dama ñu comprendre nañ mais am nañu tok nek na mais Viviane daf ka tandu. Voilà. Nga tandu moy comme ni yegg sax mais non ma ci yegg xam na man may yegg fep. Mais xam nga tandu don djego. Tandu ñep xam na ne day kay foyé fi Sénégal. Merci. Nit mën na football sax door bal nga wi boy bi mom da ko tandu. Tellement merci. Da fay neex ba tandu waxin la. Moy neex bu jéggé. Buñ ko jëlé au premier degré dafa am animateur yu bay war ko. Wax neex na waye nopp ya ko déggit wala wé. Wallahi. Non parce que da wax lu ñaaw. Kuma xam xam ne man je suis la seule bokk xëy na ñoom de mais man je suis la seule boo xam ne man mun naa taxaw lim sama moromu atti si jigéen yépp na leen def ngeen lu neex te dérangé wu ma ndax si sama xol laa ko tiim sunu nekkoon sax nga bañ ko def dama leen di déglu te ba pare c'est à encourager ay jigéen nañu ne man di ñafe di fighting ma gis ak ni life bi mettee encourager leen daf ci baax xam nga tey yow Viviane laqatoo liggéey ñëw indi tey ici bi nga gis ne nice na dafa rafet nga wax ko di ma gaw la même li mu def ni def ko ak jour yi kii Lyon yi dafa nice dafa neex tamit wala Nigeria yi nga xamanteni xam nga dégg dégg dafa graw dal dégg dal xolam mais dafa ñoo xam ne ngeen baax ci wax dañu am esprit tordu tellement que Sénégal xam nga légui Sénégal mo xam ñoo xam ne dafa ñoo xam ne légui dañuy bëgg yow soo amee benn simplicité bi de dire ak jeex moom du ko mën a accepté. Merci. Mais man sama waxu dem mooy sama waxu tey mooy adorable musique yi mu jee génn ni yëpp a neex Vivian nante la dégg na xam na fa nga waxee yëpp a neex Kumba Gawlo Youssou Ndour Wally Bé yëpp a neex yëpp a neex yëpp je pense que ma tàggoo man ma tàggoo dem parce que dama fi bàyyi presse waa xaar ma ñëw je pense que sujet bi leer na et que Titi indi na li nga xamante ne mooy ay leeral ci lu jëm ci loolu noonu et que nag nañ bàyyi wax ji daal Sénégal nañ bàyyi ñaari nit ñi jël di leen dóorante je pense que nit ñi am nañ yeneen préoccupation. On a d' autres choses ah vraiment am nañ affaire yu ñu jëm ci ngeen ba nekk man duma doxuma ci yooyu daal kenn xamul daal je pense que war nañ dépassé loolu ñun ñëpp dañuy musique ay jigéen nañu tey bu jugee Sénégal dem représenté beneen dëkk Sénégal la yóbbu man maa ngi ne damay dem fépp di yóbbu couleuru Sénégal. Félicitation non stress Viviane waaw du dëgg. Alors ko est ce que tey mun nañ xaar featuring yow Viviane wala ay décembre wala yow Wally xam nga rek musique moom mooy li ma la wax rek ku ci nekk li nga sentir boo ko sentiré tey war nga ko mën ñoo def ak ku ci nekk kon daal loolu lu war a mën a nekk la waaw mais ça dépend bu ma sentiré moom su ma ñëwee fëgg amu problème mais waaw mënuma nekk ci place am nag moo grand non yow personnellement yow man li ma enjoy laa wax rek xam nga man samay jab laa am man samay jab lay ñoot di ko teg fii jaar sa foraay dëggal neex jeex na freedom happiness jeex lii laa wax Aïcha oui voilà donc je pense que lay wër waaw xam nga débat bi leer waaw ba pare nag di nga junjun yeeg sabar yi ma yàlla natt waaw maa ngi ciy def li ma neex parce que bu tayee ma génne benn kora kese tegal la si sa mooy mooy li ma wax rek traditionnel ma defal la famille su munu xalam wala guitare donc guitar basse de Jimmy Mbaye su yàlla defee tamit loolu Sénégal àdduna ñëpp waaw bu yàlla defee ma mën ko ah boobaa promettre naa samay fans dinaa ko def mais bu dee mënuma ko nag mbalax pire dire bii waaye guddal sax du ko bàyyi de foo ne ci man foo ne ci bon maam foo ne ci bon sa yaya li yàlla la maam Sali oo li yàlla la soxla may riiti ak xalam dal ndax wiwi laa ko nii suñ ko defaree ba mu baax ma jox ko taalibi fone ci man fesaan maam fone ci man maam ñie dégg li li laa wax de waay bàyyi ma waay ci di yoroo paaka jàmm voilà donc gis ngeen ah heure bi jeex na liñ ci bëggoon waxtaan yëpp xaju fi wallahi mais je pense que l' essentiel vraiment wax nañ ko vraiment et que yéen ñi nga xamante ne yéen toogoon di ñu setaan vraiment am ngeen ci mbégte.